asalaamaaleykum wa rahmatullah ñooy nuyu mbokk yëpp di leen jégalu am réew nag bu fa ay kilifa nekkee ñu gis fa loo xam ne du dëgg ñu ànd di ko seetaan muy continuer da leen a neex dañ cee ànd. Ahmed Cissé mii réewandeem gii mu nekkee di foye diine ji di foye niti diine yi niti way ngëm yi dafa am ñum yaakaar xam nga ne ku ne dangaa tuub ñëpp xam kuy tuub ni muy mel yow nga mel nii di foye nit ñi nit tuub naa ba pare di ñaawal nit ñi ci li nga xam ne moom nga defoon di ñaawal lislaam bi ci li nga xam ne moom nga def te ne tuub nga du dëgg lii boo ko ñemee du sa doole yow kese am na ñoo yaakaar te ñi nga yaakaar du ñenn lu dut ñi nga xam ne ñoo yore doole réew mi ndax boo yaakaarutoon ñooñu doo ñeme lii ndax kon mën nañ laa duma li tax nag ñu ne ceel waxuñ ci yow dara dañu ànd ak yow mooy dëgg dañu ànd ak yow ci lii ngay def te lii képp ku ci ànd ak yow du jullit loolu mooy dëgg alquran kenn waru koo foye yow yaa ngi foye alquran mu naqari jullit ñi nga foye yàlla mu naqari way gëm yëpp defoo lenn lu dul toog di ñaawalaati nii lii bu continuer ñi jiite réew bi da leen a neex ndax bu leen neexut mën nañ laa dumal sañoo lii boo ko sañee rek da leen a neex la loolu mooy dëgg lii boo ko sañee dafa neex ñi jiite réew mi dafa neex président dafa neex ñi yor wàllu yoon da leen a neex nañ waxante dëgg réew mi li fi nekk du dëgg bu jëmee kanam rek da leen a neex lu fi nekk te du dëgg bu leen neexul mu saafarawu te lii ku nekk xam ne du dëgg fooy alquran nga fi nekk yow fooy alquran nga fi nekk heure bii waroon nañ laa duma li gënoon a tuuti ci ñi di la ko def mooy ñu tëj la yow léegi nag bu ñu la fi bàyyee ba nëgë ni nga nekk fii di ñaawalaate dangaa réewtu da nga am ñu la jàppale dangaa réewtu da nga am ñu la jàppale ñun nag doo ñu neex ba mukk ndax dangaa réew te képp koo xam ne gëm nga yàlla mënoo fexe ba mu ànd ak yow ci li ngay def ñun nag seen yoon nekkut ci ki nga xam ne gëmut yàlla mu di la jàppale liñ ci mën mooy won ko ne ko yow gëmoo yàlla ak ku mën di doon bu taxawee naan ñu gëm naa yàlla tey seetaan lii mën koo saafara dinañ ko waxu dëgg gëmoo yàlla ku gëm yàlla daa am noo koy wonee am réew buñ ko tegee ci loxo teg ko ci loxo yoo xam ne dañoo yaakaar ni ñiñ ko teg ñun ay jullit lañ dañ ñu ko war a won te alquran dara fiitiwu ko kaw kon képp ku koy foye ku la seetaan gëmu ko képp kuy foye alquran ku ko mën a saafara woo ko ne gëm naa alquran waxu dëgg da ngay fen fii nag naafeq dafee bëri mën a waxat ñi nga xam ne ñoom lañu war a waxal bàyyi leen fa di wër-wëral di am na ñu ko mën a saafara ñiñ teg réew mi ci seen loxo ñoo ko mën a saafara mën nañ koo saafara buñ ko saafaraa def nañ li nga xam ne moo leen war ñu sant leen ci buñ ko saafaruwul nag li leen war defuñ ko fii ak saafaruwuñ ko te ñu jot ni ci ñëpp jote dañuy gëm na kon ñun gëmuñ yàlla dañuy gëm ne kon ñun nekkuluñ fi yàlla saytaane lañ fi nekkal bu nee ba saafara ko nag ñoo xam lu tax ñu saafara ko ñun ci saayir biñ gis ñu xam ne ñoom def nañ li leen war te mooy dimbale diine ji ndax ñoom ay jullit lañ waaye feeg defuñ loolu ñun duñ mën a seede loolu li ñu mën a seede mooy ñii gëmuñ yàlla ndax li nga gëm ku ko faye nga boo ko appee doole da nga ko wan sa doole da nga ko yemale léegi nag comme que yemale wuñ ko nag ñoo moom a yem ñoo ci ànd nii kenn du ko tuube tuub naa tey ñaawalaate tuub naa di kekkantoo nit ñi tuub naa di reetaan ñi nga xam ne ñoom nga tooñ du dëgg sabotaasam yi mu yor
réewande gii mu yor am na lu ko may. dafa réew te am na lu ko may. am na lu ko may. nañ ko saafara. nañ ko saafara. lii nag buñ ci yaakaaree ndam ay wi ci ñi ko ci ñi ko seetaan man koo saafara ci liy tàmbali ba fu mën a egg. lii di continuer ci réew ma di continuer di am jàmm munta ne. dara gën a metti nag fab sam réew teg ko ci loxo sàmm luñ la ko xanaa di la ko seetaan di ko seetaan ñu di ko róor ñu fas ci seen loxo ñoom ñi nga xam ne ñoom nga teg réew mi ci seen loxo dara gën a metti loolu ndax lii fa muy mujj du baax. fa muy mujj du baax bu ci dellu gannaaw amut te man gisuma ci fi mu toll nii tànki dellu gannaaw tànki jëm kanam laa fi gis. def sang mbon ñu di ko metti lu nga wëlbatiku bëgg ñuy jaaraat feneen lu ko fi jar ci àddina ku repp nag da ngay ñeme. waaw yàlla moom ku ko ñeme da nga ko xamul rek te lii ñeme yàlla paase wu ko. lii ñeme yàlla paase wu ko ñun nag néexuñu ñoo ngi koy seedal yàlla metti nañu ñoo ngi koy seedal yàlla luñ ci man ñoo ngi koy danañ ko def ñoo ngi koy seedal yàlla képp ku ci man lu raw liñ ci man te defoo ko sa digganteeg sa digganteeg sa borom la. am na ñoo xam ne daal leer nañu bu leen neexoon tey mu saafara bu leen leeroon tey bu tuubee nii muy waxe nii muy def nii jaaxaan ci sablal di kekkantoo nit ñi di faye nit ñi am na ñoo xam ne bu leen neexoon du ko def ñemewu ko sax waxuma la daal di wax naan yéen ñi nga xam ne yéen a ma fan yéen samay fan am nañu koy àndal fi mu toll nii te ñooñu koy àndal dama jëlale ñi nga xam ne ñu ndawaan yi la ñi nga xam ne amuñu solo ñooñu moom amuñu solo mais ñi nga xam ne ñoo ko may doole xam na leen ñi tax mu ñeme lii xam na leen te ñu nit mënuñ cee génn ñi jiital ci réew mi ndax waroon nañ ko mën a saafara fi mu toll nii te saafara wuñ ko